bismillah. Laaj bi ci topp kii laaj laayab wa atimmul hajja wal umrata lillah. Kooku moom bu dee mu fassiroon dañoo bari ay wuute lool, waaye bii moom mu yassar lay doon, di yomb lay doon boo xam ne dana neex a jàpp du gudd lool. daa wax rek ne xaj ak xumra da ngeen ko matal manasik yëpp te mu sell yàlla rek tax xaalisayni li wajhillahi taala. gannaaw bu ngeen armalee nag te mënu leen a dem, am leen gàllankoor wala tawat ba ab noon tee leen a jàll ba tawat, kon na ngeen def mooy da ngeen di rend rek la jàppale ci yéen ci gileem ba nag ba gàtt ngir jegeñ la ko yàlla moo tudde am hadiyu. fa in uxsirtum famastaysara min al hadi. daan nag bu leen wat seen bopp mukk te yewiku leen te maanaam rëyagu leen rendeegu leen hadiyu moom ba noppi. maanaam bu dee watu ba wàññi sa karaw dakkante la ci yewiku ci aj, maanaam ci aj gu jeex. mooy nag bala ngeen a wat seeni bopp nag ngir bëgg a wax ne aj gi jeex na ba xumra ji, hadiyu moom yi mu wax ngeen war koo jegeñ loo yàlla na ngeen ko ray ba noppi. maanaam xataa yabluxal hadiyu mahilla, mooy su fekkee kii aj màkka ñi ba kii xumra dañ koo takk ci barab, maanaam mënta jàll dem benn ni nga ko waxoon la tawata ko waral ba am na moo ko nar a kar ba am daal lu ko gàllankoor, fañu ko gàllankoore foofu la rey hadiyu ma. mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ba muy dem di xumra ji yoonu njëkk ba te yéefari dogale woon ko sulhu Hudaybiya, maanaam ak si ba àggee Hudaybiya sax fa la xamee ne yéefari duñ ko nangoo bàyyi mu jàll ba ñu mujj yéwénoo, ñu koy tuddee yéwénoo ko sulhul Hudaybiya. xam nga foofa la loje hadiyu ma door a wattu door a delluwaat. loolu lay wax nag ne bu ngeen taxawee ci barab mënu leen a jàll te ngeen armal aj ba noppi, bala ngeen a wat seen bopp bëgg a dellu rek na ngeen rend hadiyu ba noppi te ngeen raye ko foofa. maanaam su fekkee nag moom jàll nga ba dem nag hadiyu ma faw màkka nga koy biir màkka nga koy rayee, maanaam ci bisu xiit ba lay doon sax ba bisi ci sës ñu wax ayaamu tashriq fan yi ci topp ca ñu rayee hadiyu ma. koo xam ne nag daa tawat mënta watu, maanaam koo xam ne biir ba mu xarmalee ma dañuy tere fa watu, ne koo xam ne daa tawat ba mënta ñàkk a watu faaw mu watu, am na nekk ci moom loo xam daal faaw day watu. bu watoo faaw day def li ñuy wax fidya, day woor ñetti fan wala mu saraxe juróom-benn fukki miski mu ne mu jox ko li ñuy wax génn wàllu saax ci aw ñam, mbaa mu rey ab gàtt rayal ko ñi nga xam ne dañu xarmal te nekk ñu ñàkk mu ngi rayal gàtt ba. loolu moom mooy koo xam daa watu te fekk nag ngant moo tax mu watu. mais su fekkee yéen a ngi ci wér, yéen a ngi ci kóolute nga xam da ngeen a aj màkka man istamta'a bil xumrati ilal hajji, diir boobu nga xam ne daa xumra ba noppi yeewee ko na ca xumra ja di xaar aj gannaaw ba nag mu def loo xam ne dañu koo xaraamaloon mu dagan loo xam ne dañu ko xaraamaloon bis tibaaxati maa xurrima alayhi, kooku faaw it mu rey am hadiyu ndax diggante xumra ja ak aj ga moo tax. diggante yeewi ko ca xumra di xaar aj gi su fi defee dara loo xam ne daal dañ ko araamaloon rek ci jamono yi armale kooku faaw it dana tur deret. bu amut am hadiyu moom nag day woor ñetti fan ci weeri xajjee la koy wooree. moo tax dañuy bëgg sax bu mu nekk juróom-ñaareel fan ba juróom-ñetteel fan, ndax bu fekkee juróom-ñaareel fan ba rek ca fukki sil xijjee ba juróom-ñetteel fan ba dana wooraale bisu tabaski ba te bisu tabaski sopp ñu woor ko ak bisu xarafa ba. loolu la tax kon moom day bàyyi rek bu fukki fan di tàmbale rek mu woor ci ñetti fan. bu demee ba ñëpp ñëwaat këram nag daal di wooraa yeneen juróom-ñaari fan ba booy lépp muy fukki fan. suñu borom ne tilka asharatun kaamila, mooy ñetti fan yi nga woor ci seen xijja yi demaat nag ba yewi ko ci aj ga ba ñibbi seen kër wooraat juróom-ñaari fan. mu ne hadiyu moomu nag ak koor gi mu wax nga xam ne li ñoo tuddee fidya ci koo xam ne daa yebi koo ci xumra laata weer aji ñëw mu def lu araam, loolu ne ku dëkkul màkk rek koo xam ne dëkkul màkk moo koy war a def.
waaye ku dëkk Màkka fa waru la ndax daane laay bi nag na ngeen ragal yàlla di topp ay ndigalam di mooy ay tereem taqullaha wa alamu anna Allaha shadidul iqab nga xam ne yàlla ku tar mbugal la ci koo xam ne day juyoo ndigalam di def le muy tere. kon laay yëpp day wax ci wàllu xaj rek la bëgg a leeral mooy koo xam ne lam njëkk wax mooy koo xam ne da doon dem ba yàgg am lu ko am ngant mënut a demati kooku day ren di am xaj yi faaw balaa yewi ko rek mooy wat boppoo jàpp ne yewi ko ne ca umra ja naray am xaj yi fañu ko fa mu ñàkkee mën a dem nag foofee ñu ko takk moo koy ne wax sartum foofee nga xam ne fa la ñàkk fa lay rayee xaj yi waaw ndax xam nga su fekkoon moom daa jàll xaj yi faaw ca màkk la koy rayee te bisu tabaski ba lay doon ba ñaari fan yi ci sos ak ñetti fan yi mu ayyaamu tashriiq loolu lay leeralaat ne koo xam ne nag man kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'si fa fidyatun min siyaam aw sadaqa aw nusuk koo xam daal daa wat boppam te jamono yooyu mu armal ba noppi nga xam ne yëwee ko ci aj ga ba sax maanaam tawat moo ko waral nag daa mënut a ñàkk bañ a wat kooku faaw mu joxe fidya mooy woor ñetti fan baa mu saraxe miskin yi juróom-benn fukki miskin lay sarax kenn ku ne baa mu rey ab gàtt fayal ko way ñàkk ñu armal mu ne nag koo xam ne nag mu ngi ci wér nekk ci jàmm nga xam ne daa armaloon xumra ba yewi ko mooy fa idaa amintum faman tamatta'a bil xumrati ila hajji famastaysara minal hadyi koo xam daal daa xumra ba noppi rek di xaar aj diir boobu nag mu def fa lu araam loo xam ne dañ ko araamal ak jamono armale kooku it faaw mu def fidya day rey am hadyu bu ko amul nag ñetti fan lay woor ca weer aje mooy bu tabaski ba dugg si rek xesil hijja na woor ñetti fan su ko defee nag bu demee ba ñibbiwaat nag wa sab'atun idaa faraxtum min a'maal hajji ba aj gi jeex moo waraa juróom-ñaari fan loolu lépp boo ko boolee muy fukki fan boo mënoon hadyu yéen wax waaw naa laaj yi nag dañoo xaw a nuroo lool moo tax faaw kon nga diglu ko bu baax a baax doola ràññee bu baax dañoo nuroo bismillahi rahmaani rahim mbokk mi dafa laaj firim waxi sunu borom ji di rijaalun laa tulhiihim tijaaratu wala bay'un an dikrillah iqaami salaah wa itaa'i zakaah yaxaafuuna yawman tataqallabu fiihi alquluub wal absaar loolu daa am lu ko jiitu mooy allahu nuuru samaawaati wal ard ak laa yëpp fi buyuutin adina allahu an turfa laa yëpp allahu nuuru samaawaat sunu borom dafa tudd ak leer gu leer nañ misaal mu leer mu yaatu ne leer googu nag ci lay gindee ñe ko soob ci ay jaamam yahdillahu li nuurihi man yashaa ba mu ne nag fi buyuutin adina allahu an turfa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwwi wal aasaal ne nag leer googu day jollee ci ay néeg yi yu bari ci mu fassir woon dañ koy firee ay jàkk boolem barab yi nga xam ne dañ koy jàkk di fa jullee di fa tudd yàlla kon daa bëgg wax leer googu day jollee ci ay néeg yoo xam ne yàlla digal mu tabax ko te teral ko maanaam def ko muy ab jaamukaay fii buyuutin adina allahu an turfa wa yudkara fiihaa ismuhu di fa tudd turu yàlla di fa julli farata yi di fa tudd turu yàlla yusabbihu lahu fiihaa bilguduwwi wal aasaal yusabbihu nag day firi sàbbal waaye ñu bari ci mu fassal na dañ koy firee foofu julli farata yi julli suba yi ak julli ñu koy ne guddi la ci jublu am na kon bu ne ci ay néeg yooyu nga xam ne ci la leer boobu di jolle néeg yooyu di jàkk yi yàlla digal ñu tabax ko mu digle ñu tabax ko màggal ko di fa tudde aw turam ni ko fay jaamoo rek mboolem xeeti jaamu yàlla yépp da cay dugg di fa jooxe julli farata yi ci suba yeeg ci ngoon yi lam sese nag mooy rijaalun laa tulhiihim tijaaratu wala bay'un an dikrillah sàbbal googu ak jaamu yàlla googu ñu def ci jàkka yooyu ay góor ñoo koy def ñoo xam ne
jiital seen diine ak yàlla ci seen àdduna nga xam ne commerce ak jaay du leen taxaar du tax ñu war ginnaaw julli ca waxtu wa wala bay'un an dikrillah foofu ñu bari dañ koy firee julli ca waxtu wa nga xam ne kon ay góor lañu doon ñoo xam ne bu ñu nekkee ca marché ba di yaxantu di jaayee ko jënd loolu ñuy def nag ci seen mbirum àdduna muy jaay daal jënd bi du leen yàqal dara ci joox farata ca waxtu wa moo tax mu tegal ci iqaami salaa wa itaa'i zakaa loolu daal du tax ñu bàyyi julli farata baa sax ñu yeexe ko baa sax ñu yeexe génne azaka wa itaa'i zakaa ñoom daal dañuy xam ne la nekk fa yàlla moo gën te moo ëpp njariñ foofu li ñu jëngatoo ci alal àdduna boo defee nag bu leen gàllankoor benn yoon ci seen diine ñooy jox seen farata teel a génn seen azaka bu waree moo tax ñuy nettali na Abdullahi ibn Omar dafa mas romb ci marché bu Madina ba rek daal di gis nit ñi bu waxtu julli jotee ñu noddu rek ñu daal di tëj seen boutique yi daal di dugg ci jàkka ji di julli bàyyiwuñ fa sax ku leen gardeel seen boutique yi ñu ne ñii de la yàlla waxal am na rijaalun laa tulhiihim tijaaratu wala bay'un an dikrillah ñu mel nii la ci yàlla jubli loolu nag jafe gu mu jafe nga xam ne moom jiital sa diine ji sa àdduna ak léeg-léeg marché bi la muy neexee jafe gu loolu jafe di nga yëngatu mu bañ laa yàqal julli farata ci waxtu wa ak jaamu yàlla na mu waree moo tax suñu borom ne ko ñoom dañu koy def ngir rek ragal bis bu metti boobee di bis penc ba yaxaafuuna yawman tataqallabu fiihi al-quluubu wal absaar dañu ragal daal dañ koy def ngir ragal bis boobee rek bis penc loolu nag jafe gi mu jafe nga xam ne ñu bari duñu ko sàmmanteeg moom moo tax ñuy faral di wax sax yenn ci téere yi di wax naan zakar moom bari na yomb na lool waaye rajul moo néew lool bariwut ndax lii jafe gu mu jafe am na beneen xadis boo xam ne Asmaaw bintu Yazid moo ko nettali moo ne yonent bi daa waxoon ne bu ëllëgee yàlla bu dajalee ñu njëkk ñaar ñu mujj ñu bis penc day ak ko woote ca kaw kàddu gu xul boo xam ne ñun def yëpp dañ koy dégg mu ne tey jii day mbooloo mi teew ñëpp danañ xam kan moo gën a yey yàlla teral ko tey sa yaalamu ahlul jami man awla bil karam daana ana ñi nga xam ne bañ nekkee ci àdduna seenu liggéey seenu commerce ba dañ doon liggéey dawut gàllankoor seenu julli ci waxtu ba maanaam masa liggéey ba waxtu julli jot liggéey ba du nekk ci liggéey ba bàyyi julli ga ndax dañu naan ñëpp liggéey ba dem julli ji ana ñooñu naa li yaqumil ladina laa tulihim tijaaratu wala bay'un an dikrillah bu ko defee nga gis leen ñu jub ñu yàlla bëgg leen a teral waaye rek day fekk ñu néew lañ fekk loolu ñu mu ko jaral dañoo bëriwut borom na door a àtte bindeef yëpp door leen a xisaab xam ne ñoomoom dañ cey génn moo tax mu teg ci li yajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yaziduhum min fadli loolu nag jëf ju rafet jooju ñu jëfal lool jëf jooju nga xam ne daa rafet lool te mu jafe lool ñu daa ko jëf yàlla da leen koy nangul fay leen ko nga nag dollil leen du yem ci fay leen loolu ñu jafe rek waaye da leen cay dollil ci ak mbaaxam wa yaziduhum min fadli ci am ñu ne da leen dollil ay tiyaaba min wa yaziduhum min fadli ay tiyaaba la ci jublu ñu koy firee ne suñu borom da leen defal teraanga ba ñooñu dañ daa seqal ak xaritoonte ci àdduna
maanaam daal yàlla da leen defal ñu mën a tinu sax ñu daan seqal ak xaritoo baa ñu leen daan defal xéewal baa ñu leen daan defal teraanga ci àdduna yàlla da leen defal ñu mën a tinuwaat ñoom it ñu dugg ci wa yaziiduhum min fadli